حاله. السلام عليكم فيوس مالبي كنت نمومي على بزوا افريكان تي في جوبيكم وي ار لايف فروم باكوتي كوم سالا لو نيامي رك يو دي بي بي مينرال ريسورس جان باكوتي جان سو بي زوا افريكان تي في نادا ولا تو جان كا غالا ميدرو ني اتن او تو مالبي كنت نمومي على بزوا افريكان تي في ديبغا سانسانتين لايف فروم باكوتي السي بول نومو رك سانسانتين فوتو دا غراوند تو بري بسو دو مان فوتو دان فولو so ambe solo be kering andu ala fan solo fele be fitidan kan ka fitan midil lato albolo jakante 55 assalamu alaikum bokk ñom ne ni nga sedan zoom africa tv tay nak kmc lañu nekk tay ñew ko ba programme bob ne mo nekk minerali bob ne udp ñu ko am fini bako ci bako de fi ñu fi ci grand bi besula nak ñewagut waye ambiance bi rek mo am fi right now lolu nga nekk di sedan ni kon ma ngi lay jajafte bu baaxa baax ñom ne ñi ngi sedan from diaspora in the Gambia and wherever you are watching Zoom African TV ñi ngi lay gërëm bu baaxa baax les santa di wone rek stay tuned with Zoom African TV lepp lo xamne mu ngi xew fi tay ci bako de awul bi rek live coverage jukan just si li just ambiance rek bo xamne ne ga def ko don def legi ni rek bala kallu bel ci di aksi way su nekk len dafa ñew rek his opening arrival will bring live coverage from there nakla agé fi ak ban tim la andal ci pour ñew ci bako de ci meeting bi lu ngay nekk gis ci ya assalamu alaykum mbadi mo comme ça ka fa ñam rek bi KMC jané UDP bi itule minerali sodo jang albola jekante but sa santé talibé sura mo fu tan folo bar akamata ala fans be fu rakane meeting ground auto jané atama fu la nañ bar fa nga fu mel nga ba tambika jak amba nadala live meeting mo mel nga ba hafu ko ñam bako de jang ñaato do mandi alni sum africa tv le mbal be tentu la mo melo ko be jubal ko dawo dal ka bo gambe kala fo banta la banko kam be dawo da be tentu la be jela ka bo la sum africa tv no be jela ba fura la inshallah a ba ko tan kon mal ko tan kala al nimbara wakote kol kale ko wi ta bensuda mo mala ta bensuda le bilo sando mo mala ta bensuda le bilo sando kola ko karte jela jande de ngana finti nim pareta afel bayo sin ta finti la karte fay kon hanga finti ko karte fay bensuda yo mo mala ta bensuda la la tara le wuli ale no ale bilo sikandi sando la je يا Thank you.
I'm
Assalamu alaikum. For those who are just joining in, we are live at Bakote, as you can see. Today, UDP is having a mini rally at Bakote. We are today in KMC Zoom African TV. This is just the ambience by UDP supporters. Tadeu Bensouda is yet to arrive, but we'll bring his arrival as well. So we're going to stop here in next 30 minutes time. Tadeu Bensouda will be arriving here. Mbokk comme ça lu mo do rek tay ñun Zoom Africa TV ñu fi TMC waye li mo nekkon ambiance bobu ne UDP sopara ñu ko do am fi ne bala Tadeu bi di aksi waye comme ça lu ko rek Tadeu ci wala aksi rek his arrival ak miti bobu ne nekk ñu ko wara fi fi ci Bakote mbaa ñu comme ça mi fo rek ñene mo UDP la sopara ben ko be ambiance ke ko ndane bari Tadeu mo fi do follow
This is Zoom African TV. Stay tuned. Thank you so much.